yombul nag kenn ku ne dafay taxaw te takku kenn ku ne dafa taxaw te takku bu dee parti politique yi bu dee daayira bi bu dee daara yi ñoom ñëpp ñoo ko bokk kenn ku nekk yéene sa moroom li nga yéene sa bopp kenn ku nekk wattu tooñ sa moroom ndax yonent bi dafa waxoon Muaad ibnu Jabal ni ko dama laa yabal Yaman pour nga dem administrer ko wante maa ngi laa yëgal nii ñaanu ku ñu tooñ mu ne ko digganteem ak yàlla amul kiiraay mu ne ko bés bi muy réagir nag laa xamul moom yàlla kooku mënuma la ko wax waaye ñaanu ku ñu tooñ digganteem ak sunu boroom amul kiiraay bés bi muy réagir laa la mënul wax mu wax ko Muaad ibnu Jabal mu woo moom yonent bi Umar ibnu al-Xattaab woo Ali ibnu Abi Talib ni leen duma fi fekk Umar la fa fekk wante benn nit dana jóge Yaman ñëw fi na ngeen ko xool ca mu ñaanal leen yàlla seetal loolu Umar ibnu al-Xattaab Ali ibnu Abi Talib yonent bi di leen signalé nit ku war a ñëw jóge Yaman pour di leen ñaanal mu ni ko na mu tudd mu ni ko Uways al-Qarani mu ni ko nu mu mel mu ni ko borom sikkim bu gudd la te mbagg yi dafa aju wàccul mu ni ko yére yi moo sol moo ko ràbbal boppam mu ni ko ceinture ba mu ca takk moo ko rawal boppam mu ni ko boppam it dafa bàyyi kawar gi wàcc sëq ba wàcc mu ni leen kooku Baay Faal yi war nañ ko def seen parent ak seen parrain yëpp ndax yonent bi mi ngi wane ni biir xeetam li ci ne ci xeetu yiw kenn xamul na mu toll ndax woy su noonu la mel bi ko Sidna Umar gisee jooy na ndax daraja bi mu am ba yonent bi di ko signalé ak façon ba mu ko gisee muy sàmm gëléem ca xur ya tegul sax kaala ci boppam sol ndëlle raw ceinture takk ci ndiggam Sidna Umar tàllal loxoom mu ñaanal ko dénk ko Sayyiduna Ali tàllal loxoom mu ñaanal ko dénk ko pour woon la ni jaami yàlla yi yàlla am na ci lu nekk jaami yàlla yi yàlla am na ci lu nekk Sidna Umar ni ko lii rek moo doon sama yéene ni ko yow luy sa yéene mu ni ko sama yéene de paase na fa mu doon amee ndax bu ma sañoon ñañu rey ca Badar ca lay bokk taraw na ma ba noppi Sidna Umar dafa mujj rangoñam di génn
ndax xam na ni dëgg la lool rek mooy bëgg-bëgg bi Sidna Ali jëlee te am ay moo ko Muawiya te mu dégg ko def ni dëgg des na ba tey fekk Aliyu ngi dund dëgg des na dem ànd ak ñi farak Aliyu ñuy liwtoo ci xew-xewu Siffin ba na songoo ba amee songoo ba juróom-ñetti junne ci asxaabu rasul dee nañu ci te ku ci nekk bu dee rey moroom ma allahu akbar lay wax seetal loolu ku ko sañ ku dul yàlla mu rëcc ca deewu ca jooy yu metti moom Uways bu mu ñibbee nag la dégg xaswatu Ruum mu fabu nag dem ca ba ca la dee su ga am bëgg-bëgg waaw dee ci jihaad fi sabilillah pour wax la ni yàlla am na façon nit bu nekk waaw bu ko defee orman ku ne orman sa morom rek moo fi des